auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk yi ñoo ngi leen siyaar leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéewal gu yaatu defar àddina ak àllaaxira fu waaye mën a nekk nag ñoo ngi la koy ñaanal rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou ñoo ngi leen di siyaar bu baax di wax ne nag ñiy laaj naan Daaru Salaam Chifaou ndax dana seet Daaru Salaam Chifaou dana seet bu la seetalee wax la sa sarax wala wax la sa càngaay foo bu la fu la neex nga dem defe ji ko waaye dina seet wax la sa sangaay wala sa sarax ndax seet moom ñaar yooyu rek moo ci am wax la sa càngaay wala wax la sa sarax moo ci am Daaru Salaam Chifaou kon dana seet yéen ñi ko xamugut ginnaaw bi ñu sant yàlla nag julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi lay ñaanal fu waaye mën a nekk rek tey nag ñu ñëw yéen ci njëriñal ayatul kursi yu benn ci tuuti ci njëriñal ayatul kursi yu jox leen ko ci weeru koor yi ba beneen yoon xam naa ne ayatul kursi yu nag mooy aay bi nga xamante ni moo gën a tedd ci alxuraan ayatul kursi yi mooy aay bi nga xam ne moo gën a tedd ci alxuraan ayatul kursi mooy allahu laa ilaha illa huwa xayyul qayyuum laa taqusuhu sinnatun wala nawmun lahu maa fi samaawaati wa maa fi l-ardi man sallasi yasfau indahu ila bi isnihi yaalamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wala yuxituuna bi sayin min ilmihi illa bi ma saa waasiyu kursiyu samaawaati wal ardi wala yuuduhu xifsuhumaa wa huwa al-aliyyul aziim loolu mooy ayatul kursi ku ko jàng nag juróom-ñaar fukki yoon gàllaaju kër la sa kër kenn du fa sàcc kenn du fa mën a dugg di njublang kenn du fa mën a dugg di def naka su dul noonu ku ko jàng juróom-ñaar fukki yoon gàllaaju kër la boo ko jàngee boo jàppee pare jàng ko juróom-ñaar fukki yoon yàlla da lay yëkkati ci malaayka yi boo ko jàppee ba pare boo jàppee pare nga jàng ko juróom-ñaar fukki yoon yàlla da lay yëkkati ba nga am darajaay malaayka te ko suñ borom yëkkati ba nga am darajaay malaayka dutoo mën a mooy yàlla ak mooy yàlla gu man doon dutoo ko mën a def ndax malaayka yi moom duñ mooy yàlla laa yaasuuna llaaha maa amarahum wala maa yafaluuna laa yaasuuna llaaha maa amarahum wa maa yafaluuna yàlla duñ ñoo malaayka ñoom duñ mooy yàlla mukk lu dul leen yàlla day digg rek ci la ñuy nekk kon ku ko jàng boo jàppee ba pare juróom-ñaar fukki yoon am nga yëkkatiku malaayka ku bëgg nag mu aaral ci sa njaboot da nga koy jàng nga jàng ko ci sa njaboot ak sa alal yàlla ay malaayka la yebal ñu lay aar képp ku ko jàng benn yoon ci sa kër saa boo xëyee dana aar sa njaboot dana aar sa alal yàlla tamit dana la bool ay malaayka ñu lay aar saa boo jullee pare nga jàng ko nag saxoo ko saa boo jullee ba pare nga jàng ko moom yàlla da lay yàlla saa boo jullee pare nga jàng ko moom yàlla nee na dee rek moo dox sa diggante ak àjjana saa boo jullee ba julli farata pare nga jàng benn ayatul kursi yu sa dee rek moo dox sa diggante ak àjjana wax nañ ne kooku buy génn àdduna rek di dem àjjana moom saa boo jullee ba pare nga jàng ayatul kursi yu benn yoon nga saxaw ko nag kooku wax nañu buy génn àdduna rek moom àjjana rek ku koy xaar kon loolu la ñu andi doon tey ñoo ngi leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwul ya deful àdduna ak yàlla xamaa nag leen ndokkeel ci coonaay koor gi kon nag moom mett na moom ñaari fan yi maa ngi leen siyaar bu baax